فاز الذين فازوا على سيار شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيار شر به أغلق باب للإياب يرون أفضل فتور في الخبور وفي القيامة من المغني الكبير شيء خالق الورى لسالمين في رمضان برداه الخائمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام أسف صدور القوم المؤمنين مغنى عن لوم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu fas yéene ñëw ak yéen ci sunu yóbbalu bis bi. tey nag mbokk yi xam ngeen ni dañuy continuer rek ci niñ leen ko xewan. xam ngeen ni waxal nañ leen ndox mi nga xam ni moo mën a jàpp waaye wax leen ndox mi nga xam ne moo mën a siw. kon nit ki bu demee ci wanag ba nga xamante ni siw na ba noppi ñëw nag ba fas yéenee wut ndox mi nga xam ne ndox moomu xam nam ni moom lañ ko digal ni mën nga cee sangu farata mën nga cee siw mën nga cee jàpp. léegi nag mu des jàpp. kon ana naka la ñuy jàppe jàpp ana noo koy defee da ngay wut ndox mu sell moomu nga xam ne moom laa la waxan waaye nga toog fi barab bu sell mooy barab bu laab waaye jublu xibla daal di wax bismillahi rahmaani rahim. su ko defee raxas say loxo mooy raxas sa loxo ndijoor ba ci sa tikki jaara ñetti yoon. loolu nag mbokk yi ñu bare bare léeg-léeg dañuy laaj ràññale googu. am na ñoo xam ne dañuy boole seen ñaari loxo raxas ko am ñoo xam ne dañuy raxas loxom ndijoor bi ba ci tikki jaara li ñetti yoon raxas bu càmmoñ bi ñetti yoon. waaye lu ci mën a xew loolu dara ayu ci yaar yépp baax na. raxasit bu ko defee boo raxasee noonu ndijoor bi raxas càmmoñ la ca des mooy gàllax ndiku ñetti yoon. gàllax ndiku nag mooy jël am ndox def ko ci sa gimiñ foofoot bari nañu ciy wuute. boo ko sexee rek yëngal sa gimiñ baax na waaye boo ci dugalee say loxoot socc ko ala kulli xaal loolu wàññiwul dara. su ko defee daal di sarax ndiku nag mbokk yi lu xaw a jafe la. mooy da ngay dugal ndox da ngay jël ndox mi ci sa loxol ndijoor dugal ko ci sa bakkan xëcc ko xëcc bu yem boo xëccee daal di koy rocciwaat. loolu mooy fiiru. kon boo sarax ndikoo ñetti yoon na nga fiiru moom it ñetti yoon. waaye sëlmu ñetti yoon. sëlmu nag mooy raxas sa kanam waaye ci sëlmu boobu nag fa ngay dugale li ñuy wax yéene. booy sëlmu nga wax ci sam xel ne fas na maa yéene def faratay njàpp ngir yàlla sam xel. raxas sa xasabum ndeyjoor. xasabum ndeyjoor mooy la tàmbale woon ca tekki jaree fi nga yeman ba sa conco loolu mooy xasab. loolu ñetti yoon nga koy def. raxasit sa xasabu càmmooñ moom it ñetti yoon nga koy def. masaa sa bopp dale ko ci sëb jë ba ci sa doq delloo siwaat ko. maanaam da ngay tàmbalee ci sëb jë xëcc ci kawar gi ba ci sa doq nga tàmbalewaat ci sa doq xëccaat ko ba ci sëb jë. loolu benn yoon nga koy def. foofu nag liñ fi digle mooy nga fexe ba kawar gi tooy. masaa say nopp yi boo koy masaa dafa am biir am biti. kon war na xóot-xóot yi ak ras-ras yi nekk sa yaram yooyu yëpp nga di ko toppatoo di fexe ba raxas ko ba mu set. soo jógee ci nopp yi nga raxas sa tànk. nopp yi nag da nga koy taj diit mooy boo ko bu da nga ci def benn raxas defaat ñaareel bi mu yeesal gi dinañ ci ñëw. raxas sa tànkum ndeyjoor ba ci say waq ñetti yoon. raxas sa tànkum càmmooñ moom it noonu muy ñetti yoon. nga xool asamaan wax lii. foofu nag mbokk yi maa ngi fiy def ak yeete. léeg-léeg nga gis koo xam ne am njàppam bu noppee day jël loxoom tàllal ko ci asamaan. may wax ni sa waajur wu sax wi la jur wala sa sëriñ bi nga jébbul wala koo fonk sax ñi ma woo jàkkaarloog moom
di ko tàllal baaraam kon ku mel ni yàlla ëpp naa tàllal baaraam kon dañoo wax nga yëkkati sab gis xool asamaan mooy da ngay téen xool asamaan daal di wax lii ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alna min at-tawaabiina waj'alna min al-mutatahhiriina waj'alna min ibaadika as-saalihiina wadxilna fi jannati wa ba'idna min an-naari allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim daal di dem julli ji ndax njàpp ma jeex na kon su la neexee mën ngaa daal di dem julli ji